la jeunesse sénégalaise delloo si leen seen xel ànd ak li ñu wax yépp ci échec bu Macky Sall ñun mënuñu leen encourager ci jël géej gi loolu du solution. gis ngeen fa ngeen di bëgg a dem ba tax ngeen di jël gaal gi di jël di ci dee ñooñu amul lenn luñ ñu ëppale ci koom-koom ëppale wuñ ñu or ëppale wuñ ñu fer ëppale wuñ ñu phosphate ëppale wuñ ñu zircon ëppale wuñ ñu jën ak géej ëppale wuñ ñu pétrole ëppale wuñ ñu gaz ñoo leen ko ëppale fopp ëppale wuñ ñu suuf su nangu ba nga xam ne loo fa sànni mu sax xam nga luñ ñu ëppale am ful la ci bëgg seen réew ñoom bañ ca tollee dañoo takk seen digg ne duñu nangu kenn toog ci kaw askan wi yépp diggu ndaandaat moom ak njabootam ak ay ñoñam ñun ñuy souffrir looloo andi woon révolution française fu baax ci àdduna rek dafa fekk am na jamono joo xam ne waa askan wi yépp dañoo takk seen digg ne lii duñ ko nangu barki démb Soudan def nañ ko Algérie def nañ ko Tunisie def nañ ko lan moo war a tax ñun Sénégal ñu jàpp ni war nañoo mën a seetaan rek ay homme politique yoo xam ne boo leen xayma woon ñoom ñëpp matuñu 1% de la population matuñu sax 0,05% de la population ñu toog suñu kaw jël alalu réew mi jaay ko jaay suñu géej ba tey géej gi mënatoo fi am jën wala ñu jàmmaarloog ñooñu xeex ak ñoom jëlee leen fi defar suñu réew ñu ne nañu dem jël suñuy gaal di dem Europe kooku mënuñu cee ànd ak yéen.